مكي تلفزيون ناسيونال بو سينيغال ايميسيون ديغو سونو ببيت خام نين كو موي فخي با بوكو تي لوي ماندارغال جيم كانامو سينيغال ديفلوبمون سينيغال تي جي سونو بوروم دوغال ني نييو تي مدينه فال مدينه فال تي ديوانو تيس نيك ديوان بو خامني اسكان وي بولو نانيو ديغو نانيو تي لولو ناخ لا ني فخي با جيمي كانام سي ديوان ام ناك لو خامني سوك لسي مانام كيغا خامني مودي سيرين ادريس نجاي am ci liguey bu am solo bo xamne mu ngi koy and ak askan wi mengale len bolé len djubalé len fexé bañu déggo sen biir ku ci nek ci fann bi nga nek ngay fexé no djémé medina fall kanam lolou motax émission déggo ci télévision nationale bu sénégal ñeu fi tay ragné lolou xol ko sunu bébé fatali na len ko wax na len ko sank moy fexé ba lepp lo xamne dina fessel sénégal lepp lo xamne dina djémé kanam sénégal ñukoy woné ci émission bi kon bismillah len ci medina fall bismillah ci télévision nationale bu sénégal wa alaykoum salam wa rahmatoullah alhamdoulillah ñu ngi lay ziaré alhamdoulillah tay télévision nationale bu sénégal dafa ñëw medina fall luñu bëkk xam ñëk xam moy dëkk bi suñu ko doon présenter tay nu ñu koy présenter dëkk bi ak ñi fi dëkk bokki télévision nationale ñogi am mbékté ki ñogi ngeen ñew ni tassé ñun fi ci medina fall ñu ci mbékté lool li ngay laaj nak ci dëkk bi ak ñi dëkké dëkk bi xamna sax mbir mi dafa doon lo xamné dafa ñu xaw bétt du luñu wajal wayé nak yalla def na mu doon dëkk bo xamné bi ah yomb na waxé ndax sancu mag la te sancu bu barkel la kon nak loolu mom wax ci do xawa jafé lo ndax dëkk bi dëkk diiné la dëkk mom cheikh ibrahima fall mom moko sëñton lu yagg defon ko titre foncier ba ginnaw bi mu jogé fi dem jurbel fekk ci serigne touba mu melni dafa gentoon yu delu dem fi ci kër cheikh ba 1951 serigne mortala fall bi nga xamni moy ñaarelu khalifa bu mom cheikh ibrahima fall ñew nak bu dekkal ci ko waye mu jaaré na ndigal ci serigne fallilu mbacké bi nga xamni mom itam ñaarélu khalifa serigne touba la won ba bimu ci amé ndigal nak mu ñew and ak tangami baye pali ak julli di mu andalon yépp ñew pour décal ñew sañkat dëkk bi mu ni len képp ko xamni da ngay wax ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadar rasulullah na nga jéggis ni jéggiraay bi ñu and ñu jox la kër mu ñew mu nat dëkk bi daf ko ay parcelle 25 sur 25 joxé ko ñepp kenn ñako ci dara dëkk bi nekk noonu di dem yàlla def moom it xëy na taxu koo gudd far yàggul lool ci xalifa gi ba 1953 ginnaaw mu ko sancee ndax loolu 1951 la pendant 1953 mu wàcc liggéey waaye li ñuy wax nag ci wàllu yu balaay dalaa woon ginnaaw ndax sanc boobu bi mu koy defal ak xëy na population bi ñu sancee ba 51 ba presque 1972 bi nga xam ne ci la ko administration bi reprendre le lotissement population bi buñ ko doon xayma xañ na gën ngaa bëri du woon passé 2000 habitants léegi nag recensement yu mujj yi nga xam ne xaj na boobaag léegi am na sax 5 ans population yi demoon na ba romb 40000 habitants bu woon xam rek tey ci wàllu dëkkandoo maanaam wax na léegi lu toll ci 50000 habitants loolu lim la maanaam population bu xaw a yaatu la macha allah nan la fi nit ñi dëkkee waaw loolee maam si la waxoon amul woon xej ak seen kuy wax laa ilaha illallah na ñëw ma sancel ko loolee moom la fi mag ñi nekk ba nëgëni muy dëkkin wowu ngay laaj dëkk bi amul murit amul tijaan amul xaadir amul laayen ñëpp ko bokk ci ginnaaw maam cheikh ibrahima fall la ñëpp topp ñu dëkk ko dëkkin wu rafet ku ci am xew moo xam xewu jàmm la moo xam xewu safaan la doo xam ku ci jullit bi wala ku ci leneen ñun ñëpp ñooy àndandoo nekk ci gannaaw ka nga xam ne moo xewle taxawu ko taxawaay bu rafet muy ci wàllu xew-xewu jàmm muy ci safaan ba lu mu ci mënti doon dinañ ci ànd àndaay boo xam ne bii ku fi dikk da nga naw waa dëkk bi loolu yëpp doon ci liggéeyu maam cheikh ba medina fall ak lu toll ci juróom fukki junniy doomu aadamam seen taxawaay yépp jamono ji mooy nu ñuy fexee ba jëm kanam loolee nag liggéey bu am solo mu ngi ci foo ci dem ak fànn boo ca taxaw gis nga ni yokkute mu ngi am ci diwaan bii loolee nag
amna kenn ko xamni moko sabab jamono ji moy serigne idrissa ndjay seyful khadim taxawayam yep moy na wa medina fall gis sen bop ci yokute rew senegal kilifa dine dafa am d'abord tutelle tay ji cheikh ahmed bamba sek moma tarbiya moy sama wasila moma defar kon tay dekk bi nga xamni fi ngeen defé sen liggey tay fi la juddou fi len ma gisone ma nek ndaw fi la maggi fi la joge tarbiya sakku ju lu bax ñu gis ma fi la ñibi swat mais tay ji tutelle wu chef religieux bi nga xamanteni mom la yalla dogal tay ci doole ci ahmed bamba sek tay ma don ko ci yakar nga xamni moy sama lepp manam don gi ma don tay serigne dafa am yoon bo xamni mom la serigne touba indi won ci guide religieux war ko manam moy tay ji reference la wara don dafa don tay ji un model model bobu tamit moy natom ndax natou bi moy bafi li nga xamni humain en totalité man ko def mais mom waru ko mu bañ ko def lolou moy indi tay ji confiance bi population baram parce que sans confiance il ne peut pas y avoir développement il faut qu'il y ait d'abord cette confiance bi nga xamanteni mom population manam population sun ko amé day melni tay dañu agrippé wu ci ben nit ñom ñep ñu bokko lolou moy indi tay mu nek ben grappe bu melni tay ji ci dugub basi tay ji liko indi moy bant bi moy serigne bi manam dugub ji ko tey moy minde fi nit ñi suñu xasse ba agrippé wu ci ko koku nak mais kini agrippé aussi dañu wara gis ci mom toujours le wara tax ñu yaakar ko moy d'abord mu nek ko xamni celle d'abord c'est l'exigence première bi nga xamanteni on peut pas être un guide religieux tout en étant comme le commandé mortel c'est pas possible kon il faut nga don ko xamanteni tay yi da ngay dox li nga xamni mom lan la yaré mom la diiné ji indi ta lolu sacrifice la suko population gisé ci yow dikkat gis ni tay ji manduga mandugi moy tay bokko ci dara xëccu wo dara doono ko xamanteni par exemple da nga attirer vers des mouvements ak yenen yo xamanteni fenn fune ku nek ak xalatam parce que ku wara ouf ñep wara bot ñep waro doon ko xamanteni ay particularité légui lolu moy deuxième signe bi troisième signe bi mu doon ko xamanteni ku labir la te manam tabé man tay ji yëkëti ci limu am mu neew mu bari man ko bokk ak askanam c'est tout ce que j'ai fait man dama def ni lolu la def moy tay ji système bi serigne touba indi won nga xamanteni ki ngi def ci mom barké def ci mom dimbal day am doylo su doylo day dess ndax ku doylu wul du dessal tay ji quelque soit nit ki am lu mu bari bari su lay doylu wo rek du dess ndax toujours ya nga am un projet devant toi ya nga am dundin wo gëna yaatu ak xétu dundin wo gëna bëgg gëna bax kon dégg ci sëriñ bi défar mom tay dafa wara indi doylo su indi doylu lamu am toujours day daldi ëpp ndax li ci ëpp légui mom lay daldi jox ci manké won ki nga xamé da amon tamatul gis xol système bi ma wax moy système de développement de Cheikh Ahmed Bamba légui ki mu défar ki amé lu ëpp ndax dafa doylu motax muy am lu ëpp su doylo day dess limu dessal mom lay jël jox ki nga xamanteni mom da doon defar da doon bëgg am te matlé wul xam nga koku day daali am mom légui su koku amé légui ki fi mu soso won koku amna ki mu jox amna wa ñaar ñu am suñu bolé ñom seen ñaari dess dañi sosat keneen ko amul won tay ji ci Medina Fall amul julit amul catholique amul gor amul jigen ñepp manko doon ben ngir lu mëna doxal seen diwan tay ji jigen ñi dañoo watep ndaje ci ndaje mi ñu ngi ci jokko bu baaxa baax di wéccu wan tay xalaat ba pare tam ñu taxawal ay kurel yo xamni bu ci ne amna jeexital bu baaxa baax ci askanu Medina Fall solo ci ndaje mi tay ji biñu wote ni moy señ bi dafa def ben mutuel de santé mutuel de santé bobu pour groupement yi 15 groupement la jël tay mo taxone mu convoquer len mutuel de santé bi nak ni mu teudde moy 28 personnes yi kenn ku ci nek ci 28 bu nek yow membre bi yaay ñew bo amé ordonnance wala radio indil ko kuy bi fondation Seyfou Khadim bi fondation bobu tay ji bu doon ñaari jooni nga indi tay par exemple né moy sama ordonnance wala moy sama radio yow tay ji 3000 francs ngay fay seigne idrissa moy fay 7000 francs ya par exemple pourcentage bi ñom ñokoy gëna maîtriser waye non la la mëna expliquer man ci li dugg sama bop moy ku am ordonnance 10000 francs ya nga fay 3000 francs 7000 francs seigne idé ko doon fay li tax nak mu def li tay parce que nit ñi dañuy ñew individuellement mu leen di leen fajj ba légui affaire bégg fo xamni mune légui téma jël groupe bi comme que ma ngi bëgg daj Medina Fall ndax génn nañu légui ba dem Kawsara dem kër Issa dem kër Seyim Doy dem kër Issa gi mune légui kon nak na commencé di faj groupe yi su ko défé fièvre yiñ koy ki toujours mu mëna wañéko ñu jënd suñu ciép jënd suñu dewlin
ndax jabor su xeyé am sucre am café am mew xelam day dal gessu gis tiep ak dewlin xelam day dal borom kërëm xelam day dal señ bi fina señu xaj ñu liggé ci lolu ma sha Allah mu top ko nak biir madina fall ba gurb bi xomu num tollu fimne ndax jégg nañu madina fall ñu ngi kër cheikh ñu ngi kawsara ñu ngi kër isa ba mu nu koy jox dani yemaluma ko ci mourid yemaluma ko ci khadir yemaluma ko ci tidiane yemaluma ko ci catholique kep kuy dom adama judd tay am problème la ko moma taxa jox waye mourid taxuma jox tidiane taxuma jox khadir taxuma jox layen taxuma jox cialanu nek itam nak kep ko nga xane am nga problème khadi gudd nun sa edi ndiay dano defar ndax da nga na am sa problème du yum ñu na la mënumako ak duggal fi fi la gennal fi légui ku ci am sa problème bu doon xaju guddé da ngay dem feug ñun la bu suba ñu dem jëliko ci fañu ko denc dik jox la bu dé ordonnance nga jënd ko ci bu dé soxla suñu kët ni joon la té xaaliss ko mëna fajj ñu jox la nga jënd nga dem défé ko ci señu da dik fekk ñu tok defu ñu dara yoru ñu dara japp suñu salon yi diko tayli ci banque yi di jël xaaliss japp suñu kayit kër diko yobbu ndax bëgg xaaliss waxta bëgg liggé ci amuñu fuñu liggé señ bi dik da dindi yépp dik jaxno xaaliss nuy liggé ci suñu biir gënd suñu saabu gënd suñu saabu kërëm commencé on gënd suñu omo lu way bëgg ciép bi ci di rob tay makal en tout yépp dañ ko daan jël diko jël nonu ba ci mew lo bëgg kër ko dañ def liss na nay walo bëgg nga nangam la bëgg ñu jëlal lako ba guruma ba ñaar fukk yeek guram ñet yeb daj nu xey daay dem ma sa gindu lepp su dëg suñu biir ñukoy def diko def ba fi nonga suñu million ay million la yor de ay million la ñu yor yokuti medina fall fo dem diñ ko ragné fi kurang exiw fi won école 3 bu medina fall jamono ji amna lu ni mel ci jappale ak Saiful Khadim curriculum d'éducation de base lolu dafa laaj keuyit yu bare dañu wara saisir wara photocopier wara defal élèves yi ñuy jang Serigne Idrissa Ndiaye ba mu ñu laajé suñu jafé moy lan mu né mané ko courant bi day moy 1 ndax nak li ñu école yi rawé bien que ñun ay jambar la ñu ci école bi waye li ñu uppé solo li ñu gëna rawé moy Serigne bi amono courant amono photocopier amuñu imprimante amuñu ordinateur ñu né école bi na ci biir tax yi té amul lan tax limuy niru lutax loolu ñak ak bañ am mu ne ma wa ñu ñuy mëna def ba courant maneko xana ay xalaat ñu daldi wo ben nit ku bok sene la ñu ñew kérok Serigne bi sama loxo bi la yëkati million mu ñaar témir jund nama ko debbu wax nama joxal ñi ñu réaliser courant bi say yu maté ñu delo doli len 500,000 lolo fi indi courant bi kat Serigne ci kon ki koko jappalé état ndax état lay jappalé batay ci walu njang mek njangalé mi ki ñu joxanté ak mom rendez-vous diko xamni mom mo jité étudiant yu Medina Fall mom étam xamal nañu ni jamono ji seeni mbir ma nga jëm kanam collège étudiant Medina Fall nu mu tuddé collège des étudiants de Medina Fall moy kurel gi nga xamné mom mo ëmbu mbolém étudiant yi nga xamné dañu nek dëkk Medina Fall di jàngé ci université yi nek Sénégal yépp mo xam Dakar à peu près ñaata ngeen bari ngeen voilà xaw nañ mat environ 700 étudiants alors ñun tay dañu ñëwon pour xol gox bu melni Medina Fall naka lay développé wo yeen ay ndongo ngeen nak ngeen gisé lolu développement wu Medina Fall ëlëk waaw Medina Fall comme dans les années 90 mën nañ bokkon na ci quartier yi nga xamé mom mo gënon dalu ginaaw biñu gisé lolu mu nek lo xamné peut-être ben défi la bo xamné ñi fi nékkon té jitu won ñu fi muy suñuy grand mën nañ sax suñuy papa ñom ño xawa changer tendance bi mo xam tane bu ñëk Medina Fall mom mo doon nekkon quartier bi nga xamné mo gënon reculer au niveau de Thiès d'accord mais lolu xawna changer dans le temps parce que gis nañ wax deug yalla développement bi nga xamné Medina Fall mëng koy am d'accord voilà tay yeen ngi Dakarou di jang seen nekki Dakarou ak bu ngeen delu ci Medina Fall naka la bu ñu nekké Dakar condition yi moy gëna metti que bu ñu nekké fi parce que fi suñu kër papa lañ nak suñu kër yaay
Dakar, la plupart des étudiants amuñu won fuñu nek daw rek dama nek président bi en 2014 conditions yu graw yu metti ci étudiants yi don dundu amna ci ño xam dañu fanane ci couloir université mu nekkon lo xam dañu du deg day wala won bu xawon metti la étudiants don ko dundu way nak wax deug yalla depuis presque danaka 6 mois ci ginnaw étudiants yi xawnañu soufflé touti xawnañu soufflé parce que amna ko bax ku yalla baxal mu nek ci koñ bi di jappalé étudiants yi ci domaine yépp mu nan tay kër gi nga xam tane mo nek un patrimoine pour tous les étudiants de Minefal suñu serigne suñu kilifa suñu wasila mo ñu ko jox mettre ko à disposition de tous les étudiants de Minefal tay duma ne sax Minefal kessé mais da naka tiessoa yépp la ko jox parce que au-delà des étudiants de Minefal ñun dañ koy jël di ci jappalé étudiants yo xamné ties lañ dëkk moy kër gi nga may won voilà muy kër gi ma lay won ni d'accord mo nek ni wa serigne Idriss Ndiaye mom moko jël d'accord voilà mettre ko à disposition de tous les étudiants de Minefal nan ngeen fa organiser wo mbalep ça va voilà au-delà de mom mu jappalé ñu ci kër gi yamu ci daf ko bolé ak yenen jappalé yo xamné daf ko défal étudiants yi d'accord voilà ci mom la ndëkk déggé munima man limay def lima ci xaar moy d'ici 5 ans ngeen ñëpp ngeen mëna réussir nek ay cadre mëna dañat dëkk bi ngeen delu ci wat mëna jariñ seen bop jariñ seen ay mbokk lolu est ce que mo ngi impacter ci seen ay résultats ngi ramé fu ngeen dëkk voilà lolu mom da fay impacter naturellement ci résultats yi bien vrai que biñ fa nek yagul mais résultats yi gennagul dalagul na xel parce que yu ci bari ñi xamé nekkon nañ ci faculté yi différentes faculté yi nga xamé da bëpp man xamma leen dañ nekkon ci kër gi tay mën na seen résultats gën na yok par rapport lañ leen d'accord ñu ngi lay gërëm baxna merci merci à très bientôt merci dugu ci biir gox bi dem ci biir quartier yi fi dañu am benen rendez-vous ak kenen ko xamé ni tam jamono ji mo ngey yëngu bu baaxa baax bay Makhtar Cissokho di défar café Touba gis ci bopam mu japp ni tam ligéy bi amal na njëriñ askanu Medina Fall Seigne Idrissa Ndiaye dafa nek doomu gox bi yalla def ko kilifa mu don limu don yalla am lum ko denk mu wagneeku di ci jappale wa gox bi ci cadre bobu ñun lañu élaborer projet bi taxawal ko étudier ko dem yobul ko mu xol ko mom mu satisfaire ndax liko ci gëna satisfaire moy tay projet bi nek na lo xamni tay ba Minefal gi tay ji ñi ngi commencé tay di ci gis sen bop parce que tay ni ñu commencé di ci gis sen bop moy tay café gi amna soxna yo xam dañuy ñew di ko fi jëb rek dem diko jaaya di ci dakk dara di ci am dara café gi lolu tay ag na fi ba Dakar amna ño xamni tay dañ koy ñew jël ci parce que tay mom lu ci jublu wol deug moy ke tay wa gox bi di ci gissel bob ba paré tay ji li nga xamni jafé na moy sentir café xamni yaangi nan café bu baax lolu mo jafé lolu tamit bokon na ci li nga xamni tay ji gën nako sawarlo ci mu financer ñu projet bi mom mo financer lepp ci commencement ba ci mujj gi deureum ken dem ci lepp mom moko def dañ ko yobul mu accepter ko valider ko jox ñu xaaliss bi ñu taxawal li jël teli bi ñongi jubal ci tolia fofé tam amna yenen yëngu yëngu yom solo jëm ci yokuté ke Medina Fall mbokk yi dañu xawa genn tout rek Medina Fall niñu ko waxé ci njalbeno émission bi mbirum développement ak yokuté Sénégal nan lay jaaré ci gox goxani ba réew mi yëpp mën ca jël ñëriñ dañu ñëw nak ci tol mo xamni ay ndaw lañ ko jaklel fi ci diwan bi ndaw yi nek ci ñu nangu ko ñom itam di ci door war bax am itam lo xamne mu ngi ci juddu dañuy dugg ci tol bi and ak yeen muy wone ne fi ci Senegal kat ndaw ñi xam nañu legi du rek tok ci bureau mo meuna am jeriñ demi tol itam amna lu mu leen meuna jural deggo ci télévision nationale bu Senegal ayo señ mat bu ba nga defay ngi sante yalla itey sante bu wet naka war wi way ngi ci kaw tour wi mor lay d'accord dekk Medina Fall ouais alors mor dañ la fekk ci beureup bo xamne dañ ñu ne ay ndaw ño fi nek di yëngu ci walu mbay mën nga ñu présenter fi ñu nek fan la ak lan ngeen fi def wa fi ñu la présenter fi ñu nek ni moy keur Issa presque mok Medina Fall ñu takalo wa ci côté bi ni rek lañu am espace pour côté bi ni pour maraîchage d'accord lan ngeen fi def fi lañ fi def barina fi ni sans dépend ci moyens yi rek lu ne mën nañ ko waxtu wi ñu fi exi lan lañ fi fekk ñoon fi ni tay yeen fekk ngeen fi soble
fekk fi kani tema soble bu ay façon lo quoi amna kanje aussi d'accord donc lolu ngeen fi nan ngeen organiser wo quoi ñun c'est que ben association lañ seigne bi mo ñu financer ba paré jox ñu souf pour ñu liguey quoi ñepp ay jeune medina fall ngeen won ay jeune lata ngeen di dugg ci walu mbay xam nga sénégal dañuy faral di gis né ndaw ñi duñu sawar trop ci mbay bobu tan nit ñi fo nañ ni liguey dem bureau rek la wala dem wut fuñ la embaucher yeen lan ngeen di wax tay ndaw yu leen di deglu ci lolu waaw tay xamal bo gisee ñu xawa sawar amna ño xam duñ mëna sawar parce que duñ am ku leen jappale dañuy am technique bi mais duñu am moyens yi mais comme tay ji ñun bo gisee ñu man li parce que financement moñu may doole moñu boole tamit d'accord ay ñaata ngeen à peu près bon mat nañ ay 100 et 100 té yéne ci am dara waaw ñu jox suñu wërseuk mais tamit dañu gëna bëgg muy gëna avancer gëna avancer yalla avancer inshallah dina baax parce que bo yakamtu rek peut-être d'accord madame dal gëm nga ni mbay tay jeune buñ ci jappalé mën na ci génn ah mais bien sûr comme métier yépp d'accord bola sax mu ëpp avantage parce que mbay bi moy lool d'accord par yeen sa nga gis ci baykat bo xamni moy waaw fonctionnaire bi du ko yobul dara jajeuf yalla na yalla égalé fofu jajeuf tay ji nak lenn rek am solo moy naka le sénégal di jëmé kanam wa medina fall ñom ñu japp ni jëmup sénégal kanam ci ñom lay tambalé ku nekk ci gox bi nga fété war nga fexé ba yokku té am fa su ko défé sénégal mëna yokku mu mëna bokk ci réew yu ñuy ragné ci afrique loolu waralon émission dégo télévision nationale bu sénégal ñëw ci medina fall ngir ragné li nga xamni jamono jaskan wa ngoy doxal ñu lekkul aussi ak kilifa dina di mbir mo xamni mu ñu wara ragné la mbir mo xamni mu wara feus la ndax askan wi mën ca jot ndax yokute sénégal jot na jamono ji dine muy spiritualité ak li nga xamni mom moy développement sujet bu important la parce que développement moy li nga xamni mom mën ta ñak du mëna ñak parce que adina yalla bindu ko pour mo taxo ci ben point da fay nek lo xamni luy dem la te fi mondialisation bi tollu actuellement manam gox bu ne mi ngi muy dekk bu ne yaangi ñot di jëm ci li nga xamni moy li nga xamni moy soxali sa askan moy dimbali manam sa dekk ba nga mëna nek ko xamanteni au moins di nga mëna bok ci mouvement bi ndax mondialisation bi ñi développer wu ñep day dess ginaaw lool nak so ci laaje man domaine bi ma xamni moy sama domaine de compétence rek fi la mëna waxe moy dan may wax ni serigne la moy chef religieux la kon ci bir tutel bobu la la mëna tonto dama ci tontu moy sama doon serigne daf ma dab du won vocation bo xamni dama jugon manam tambli ko au départ ngir bëkk ko doon sama étude jang tubab la dund gogu la mon wa yalla defal na ma tawfex ci bima bëgge lu bax di sak lu bax yalla defal na ma tawfex ma top ku ni wax cheikh ahmed bamba sek moy mak mo xamni khadim rasulallah don moy seigne mak bi kon yar bobu la am moy yaru mak ni yar bobu it dama gisone ci sen doxine ak li nga xamni mom la seigne bi inculquer won yi nga xamni ñom la andalon mo don li nga xamni moy sujet bi nga def tay moy développement ndax seigne bi bimu diké kenn ku ne gis na ni fi mu fekkon rew mi digënté la bo xamanteni digënté bu amul won organisation la won parce que colonialisme colonisateur fi nekkon mais bin fi nekké aussi nekki won fu won tay par exemple organiser won dëkk bi da fa nekkon pour sen bop bimu diké mom dafa samp ay nit mais nit ñoo ñu leen sampé da leen yar défar leen def ci ñom jikko yu rafet def ci ñom diiné def ñom mandu qualité yoyu moy li nga xamni mom moy ñëk ci doom adama mu jël leen nak dal leen di def un peu partout à travers le pays manam parsemé leen ñoñu ñoo nekkon ñi nga xamni ñoo développé won manam réew mi ci époque bu sëriñ bi ndax ku ne fa nga nek bot nga ñinga am bot ñinga andalon bot ñinga ko fekk ay jaamur simplicité nek fekk sa le sa dekk te ku ne nga defon sa sant bu bes dekk yoyu dundu manam nekkon ay modèle de développement ko ne gis na ni mom bimu fi nekké
li nga xamni mom la deuk rew mi daan drainer ci walu mbay mam surtout arachide bi ak dama non archive yaangi fi kene ku ne gis tane li daan contribuer ci développement bi ta bobu AEF la won Afrique occidentale française mbokk yi jeene ngeen jëf ci and bi ak télévision nationale bu sénégal émission dego gis ngeen li nga xamni mom lañu def tay ñew ci medina fall ci diwanu thiès waxtan ak askan wax xamni taxaw na tem ngir lu jëmele kanam gox bi lool nak ci jappale ke nitu dina jo xamni fi ci diwan bi le soxé ko mu japp ni diwan bi nga xamni fi la fekk bax ala kulial lu koy jëmele kanam faw mu duggal ci loxom kon serigne idrissa ndjay seyful khadim li nga xamne mu ngi koy dox jamono ji amna solo ci gox bi nga xamne mom la soxé ko di medina fall wa medina fall itam am ci gis gis wo xamne wu yaatu la ñom itam li nga xamne jappalé nañ leen ko ñu ngi ci gor gorlu ngir gox bi mëna jëm kanam té ñu japp ni gox bu né bu jëmé kanam sénégal ci bopam moy dem kanam mbokk yi gëreem nañ leen ci and bék ñun di leen jox dig dajé su nexé borom bi filé fukki fan ak juroom ci télévision nationale bu sénégal kër ko tere